محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Anko fio finger top. Hein? La nga seetaan xanaa documentaire. Hule. Yeah. Dama la soxla na. Mo soxla na man maa ngi si biir dégg nga. Bismillah. Dama la soxla si biir néeg bi. Néeg. Hulay. Hulay. Naam. Yow woo ma la. Onu woni joji. Ma fawndo. Hulay. Naam. Ay Hulay. Naam. Yow xanaa woo ma la. Sallam. Dama la soxla. Hulay. Dama la soxla si biir néeg bi. Xanaa su ma la wooyee nga mën a ñëw. Ah ko mbira néeg joni ñolo awa haalde ɗo e. Mi gas mu doon xaalim xaala da dem la soxla tuuti dama bëggoon soxla naa sam bopp. Ɗum sohlana sama bopp. Dem la soxla maak yow kii sante bi. J'ai envie. Koni c'est en fii. Hulay wax bu dof wax bu eggee dof ak moom dem la soxla ñu. Ah est-ce que selli hannde an. Ah. Pourquoi man Hulay su ma la soxlee rek nga xam mu dax man dama def wala affaire yow seet naa bi nga ñëw ba léegi maa ngi yow gisantuwun dem la soxla tey dama am envie sama yaram def la laaj dem la soxla. Ala ko jiɗɗa haalde an. yow de ndax doo acca billahi maa gërëm acca su ma ko soxla rek mu jox ma ba mu mat laa la waaye yow su ma la soxla rek nga may siisoo nii rek di may seere ah Ya yiloy. xanaa dafa am ki mu ko bokkal doon Ya yiloy gartiraam. ah Ala an haal ko jiɗɗa wiide haal ko jiɗɗa wiide haalaat. man dem na tey dem la soxla comme que kër gi defee papa fa nekk fii xale yi nekk ma ne tey dem la soxla j'ai envie ñu gisante si biir néeg bi tuuti rek waaw du yàgg. Ala an aɗa selli. Ha yimɓe no ngone Hulay korɗe léegi nag gis nga man dem la soxla sama jabar nga wala dox sama jabar Yeey. ah du sama jabar nga Waaw. amu naa droit wax la dem la soxla wala aw ma droit Aɗa jogii kay. Ah? Kono wonaa jooni kam to yimɓe koori ɗo wonaa jooni. koor ju ngi si koor mais loolu du sinaa du dara loolu du njaaloo sama jabar nga dem la soxla su ma amee envie yow kay danga may defaral Ɗum komi koorɗo mi wattaa ɗum yimɓe. léegi man xanaa wóorum An ke a hoore sinno hoornaa haaltaa ɗiɗo haalulaaji. Hulay dem la soxla man dem la soxla Horme ma accam de. dem la soxla Hulay nag gis nga man ni nga mekkee man munu ma ko dem la soxla sama bopp loo may iñaanee ni Woɗɗi hem ɗon an a sellan mbaɗa sikki an. dem la soxla xanaa su ma demee ba soxla la Hulay nga mun ma jox nga attiré ma Mbi wonaa jooni de. waaleykum salaam ah Ngulle tan gil boowal nan voir Waaw. ha. sa biti nan Qu'est-ce qui s'est passé? lu xawati rien n'a passé Ah, O sellaani kaalde e makko. ko way. Yo kaalde e makko min kam mi waawi jooɗaade ɗo kaalde e makko. a wax aldiri ma mun a wax ak man parce que li ma iñaane li ma soxla rek xaw ma fan nga teg Ko woni. te am naa droit am naa beneen droit Lu xew. ah Ko lu. nan lay demee man Hulay du sama jabar maa ko takk sunna ak farata su ma demee xanaa ba soxla nit ki ah mu mun ma jox li ma bëgg li Ah, yow mo li ngay jox nga bëgg li man ñëw naa wax fekk na fi Hulay toog wax Hulay man j'ai envie sama yaram laajte naa waaye dem daj la na soxla ah soxla waxtaan wala dem la soxla ñu kii woo ñu maak yow kon dal ñu bon weetoo waaw dal bon waaw ah Hulay nag lii Dal bon si dama bëccëg koor gi. koor du ma def si bëccëg koor gi man loolu moom ma dal sama Eh. jabar bi. si bëccëg koor gi ah nga naan da nga dal bon de waaw yaa gis nga yow mi dañ nga de yow da nga tàyyi yow sa kalam yi ku la xam ne da nga xooñ ba moom wow koŋ koor bëccëg bu nekkee sa jabar bëccëg waroo sax moom xanaa guddi Man sama jabar bi sax damay am envie ñu ngi j'ai envie man damay am jagot envie moo ko mais du ma ko mun.
yow dëgg waayu dang yow yaa gën tàll ñëpp yow taw par yow yaa gën tàll ñëpp da nga ragal yow dooraatoo su nit moom soo ko cakkee xanaa sa jabar la dafa njaalo dafa leneen mais du bëccëg soo ko soxlee xanaa mu mun a kii du bëccëg koor guddi bu la neexee nga def ba fajar léegi koor bu ba jeexee jàkk bëccëg mun nga def ah koor bu jeexee bëccëg mun nga def guddi pourquoi guddi rek foo ko teg kooku yoon la yoon la sharia loolu la wax am pour wàccaa man mun naa def bëccëg def guddi def njoxanal def añ def reer deex na ni may joxe dépasse mun naa ko defee noonu yow da yaa affaire bong bong la wala biscuit da yaa biscuit wala bong bong yow gis nga yow du benn gis nga yow du benn man gis nga acca wallaahi maa gërëm acca acca dañu doon dem daal wax dañu doon dem di dem acca mu ne ma di jaay lu dem rek billaay waaw lii lay xawle daa dem ko gërëm kooku daa bëgg jëkkëram waaye hule bu mu ñëwee rek day ku kàpp rek man hule xanaa am na fi mu ko bokkoo ah su mu waxee sama la soxla hule la indi affaire yooyu yow man li ma si jaaxal tey ak caay bi nga sol yow loolu nar dama programme la ilaha illallah moom xaw ma lan moo tax mu bañ wala moo yeey bañ de moo yeey bañ billaay moo yeey bañ ni ma entraîné tay so yéen ñaan ñi rek naa l'essentiel leen laa leen di wax mooy koor bëccëg waroo saxa sa jabar lu du guddi te guddi gi sax waroo nekk du biscuit du bonbon benn instant la rek waaw danga ko jàng yow ah danga ko jàng man dan ma ko wax ku la ko wax man ku ma mag moo ma ko wax ku la mag waaw ana mun naa ko gis man mun naa ko teg bët kooka ñu jàpp kooku du problème waaw wala boo bëggee da nga YouTube noo nga fi wala lii boo bëggee seetaan imaan yi waaw nu wax la loo xam te leer na waaw moom yow nag sama xarit nga ndax suñu demee rek ba def plan yow nga dellu rek am na fi nga ko teg waaw yow am na fi nga ko teg man fu leer laa ko teg am na fi nga ko teg yow dama si maman bu ci koor gi naa nga dal bon de léegi daal c'est essuvé ñeent sax ni ngeen ñëwee baaxul xam naa suma continué wule mun na nangu yàq ngeen rek wallaay dama ñëw wule saa fii wule dama la soxla wule waa daan maam di jaay yoo xam ne waa dama la soxla kon tey noo nga naroon noonu waru ñëw betta la ak sa taari ndaw sa teg kër gi macha allah turandoo dana ñëw jaru yàkkamti man affaire jëlu ma nga doole de man li sharia wax laay topp waaw dëgg man guddi am na lu ma demee man nga même ñu wàccu nu sharia de tamit chaque jour nga nekk tey ba kañ waaw ki nga xam ni yàlla daf ko dénk soxna ci bëccëgu weeru koor mu joteek moom kooku ci boppam kooram yàqu na dafay fay bés ba fay ñaari weer mooy nekk kafaaram ñaari weer yooyu su ko doon woor ñaari weer yooyu nga xam ne daf kaa woor mu toftaloo ci kaw kafaara ba muy kafaara su fekkente ne dafa dem ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñett sax mu dog su boobaa dafa delluwaat à zéro kon weeru koor nekk na loo xam ni ku ci nekk su boobaa sa jabar li mu lay lew amatoo sañ-sañu nekk ci biir weeru koor ngay woor ba mu neex la ci digg bëccëg bi ngay joteek moom te fekk da nga woor su boobaa sa koor yàqu na te da nga koy fay boo ko fayee ba pare da ngaa woor ñaari weer yu tegaloo wallahu taala alam يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما